ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkane yii kër yu noflaay yii tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. mbégte kontaante bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média ak li ci réew mi TV tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy Cambérène wala boog Parcelles seet si le grand marabout ñu gën ko xam ci Messi waaw Diallo Messi waaw fa seeni waxtaan ak moom ginnaaw combat bi ñu génne dem doxoon ci diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine ndax combat bi coow li bari woon na trop ndax moom mi toog bi Balla Gaye di bëre ak Tapha Tine 2013 su ma juumalee loxoom duggoon na ci nekkoon na ci liggéey bi bii passé tamit démb gis nañ tamit mu liggéey ci lu am solo ci digganteem ak Balla Gaye 2 waaye ñu nañ fi nag fekk fi ñaari ñu nga xamante ne bi ñu jege Balla Gaye 2 lañ kenn ki di Lamine Faye di alias Lamine Ngolo nekk coach école de Balla Gaye ak Youssou Ndour taaw Balla Gaye 2 dañuy waxtaan ak ki nga xam ne mooy Dia nuyu ko bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre su ko defee ñu ko ne waxtaan bi Dia maa ngi leen nuyu bu baax a baax di la siyaar. waaw ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bu tedd ba Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi ñaanal ñëpp ñu ngi sakku ñëpp ñaan tamit di ñaan yàlla rek liñ fi wax mu amal nit ñi njëriñ bon njuumte bu ci amee ñoo xam ne ñun ay nit dong lañ nit mooy juum asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam ma ñëw fekk fi Youssou Ndour ak Lamine Ngolo sa diggante ak ñii tey lan la. waaw day dañ ma seet si léegi nii ci mbirum combat bi man je préféré nga kii leen comme nga wax ak ñoom bon. mais xam nga leen. xam naa leen bu baax. parce que samedi ci guddi 2 heures du matin samedi ci barke dema ci guddi. waaw lañ nekkoon fii incha allah pour mbiru combat bi ñu am nu ñu waxee ak man it ma am nu ma nangu loolu waaw loolu la daal. mais ma arrière tuuti Balla Gaye 2 ak Tapha Tine bëri woon nañ 2013 su ma juumalee combat bi liggéeyoon nga si. waaw boobu tamit à travers Lamine kii la woon. Lamine la woon boobu. comme li may wax rek du nekkul woon Balla Gaye directement daal. amaana sax moom yëgul woon loolu. amaana yëgul woon loolu Lamine mii moom woon à la veille du combat comme nii. dama mbir am na xam nga fii moom nii sëriñ bi wax na lii sëriñ bi wax na lee tiit nañ nangam sanam ku nekk da ngay ndeysaan sax ma sëriñ si dañuy tiital nit. wax ay wax ñu xool mbir moomu noonu man la waaw mën naa see jàpp. ñu jox ma xaalis ma jàpp si combat boobu tamit. ba mu am ndam. waaw ba mu am ndam boobu waaw. bii mu ñëwaat digganteem ak Tapha Tine avant ñu ñëw ci liggéey bi mais gis nañ combat bi taxaw coow li bari yi Balla Gaye 2 ak Tapha Tine ñu ne Tapha Tine ni mu toll est-ce que ëppul doole Balla Gaye est-ce que gënu ko pare est-ce que Balla mën na ñëwaat yu yëpp nga di ko dégg
noo doon déggee loolu ak tamit combat bi ndax jafe woon na pour liggéey. waaw boo leen seetaanee samay émission yi passé nee naa leen maas ak doole bokkul te waa ji mëne na nu ne yàllaa ko may donc loolu rek laa ci gis. wallaahi lazim. combat bi ñaata jour nga ko liggéey. man samedi 2h du matin laa dugg ci action yi. samedi 2h du matin samedi 2h du matin laa ëlbati combat bi. man maa ci dugg parce que xam nga bon yàgg bëggoon naa ñu ñëw ba génn wax ne xaw ma lu tax seet si wuñ ma xaw ma nangam sangam loolu ba samedi daal vers 2h du matin la ma Lamine woo moom ak Youssou ñun ndax mën nañ laa gis man leen bismillah ñu ñëw waxtaan ak man ma nangu waaye donc samedi 2h du matin laa dugg ci yëf yi dëgg waaw. ci moment boobu bi ñuy ñëw fekk na Balla pare woon na taxawoon na ci position bu baax wala Tapha Tine dominé woon na pare. Balla Gaye dafa musoon pare nag ci combat bi pare na ci combat bi bu baax yéen boole seetoo physique forme entraînement indi na lépp te waxoon naa leen ko moom bu doon moom kese kenn du ko jàppal loxo kenn moom gëmul yooyu sax moo tax gars yi wax ak man ci loolu xamoon nañ ni ma defoon 2013 ñu waxtaan ak man am nuñ def ak man ma tey loxo yi. waaw kon da nga tey loxo Tapha Tine yi. ba mu dëgër. waaw mais bien parce que gars yi dañu ñëwoon Tapha Tine dañu teel loxo yi Balla di koy dóor mais mënut a fayu ñu gis démb dafa mel tamit loolu dafa amaat. moom xoolal bu ñu bëre woon 20 minutes du dóor Balla Gaye 2. te du jàpp ngemb lii lu baax man kay maa ko wax. maa ko waxoon. ñoom bi ñu waxee ak man. bi ñu ñëwee fi wax ak man leen benn affaire rek xam naa ko. kii ni Serigne la journaliste la xam na li may wax. man leen moom ñetti mbir moom xam naa ko. du tey ngemb li du jekku ci ngemb li. 2 du dóor. 3 dina nàcc. te Balla Gaye combat bi bu gaawul jeex. Balla Gaye da ko doon kaw da ko doon dóor ba mu tëdd. da ko doon dóor ba mu tëddal boppam. lii man maa la ko wax. waaw ñu ngi nii toog man leen loolu bu dee loolu amul. li ngeen ma jox nii. xaalis bi ngeen ma jox nii ñëw leen jël si ko su jeexee ci 4 appui. ñëw leen ma jël leen seen xaalis. su dóoree. Balla Gaye 2. loxo yi fonctionné ñëw leen jël seen xaalis maa leen ko wax. mais loolu bi nga koy wax foo ko tegoon jàpp ni. xam sama xam ne man ñun ay pël lañu ñun ay pël lañu fas lañu yor kannaar lañu yor ay mbiru yooyu mbiru pël jàpp tey doomu aadama ci fànn wu nekk nag du fànn mbër kese de wala lox kese de tey façon tey nopp lépp tout si dama dangereux ci loolu ñoom xam nañ ñi ñëpp xam nañ loolu man su ma liggéey laa du ma taxaw ak yow ak mindeef du ma taxaw ak yow 3 jours ma wàcce la muy ci mbirum mbëggeel muy ci mbirum nopp muy ci mbirum lu mu mënta doon way mbiru fas dama cee ay yàlla moo ma si may donc nit ñi wax nañ ko waxati ko te man dama koy wax sama bopp man xam naa ne man jaajëf ja dama ay si loolu. mais jaajëf ja mais est-ce que Balla tamit nekk na mbër bu neex a ñaanal. waaw neex non neex na ñaanal parce que dafa set sell quoi ñaanal ko dafay gaaw parce que dafa set sell la waaw te ko xam dara la voilà. ma ñëw ci yow léegi aca Lamine maa ngi lay siyaar baax a baax di la bëggee ñëw naa fekk la fii ci kër Dia le Messi de Marabout fekk naa la fi nga toog fekk fi Youssou sa diggante ak moom nan la ak xamelu fu mu jóge. non Dia yàgg nañ nag wax dëgg yàlla kii dañoo yàgg lool maa ngi lay nuyu di sant ñëpp di nuyu monde entier xam nga Dia moom daa sama waay la te dañoo ñëw maag Youssou rek mu woo ñu jaaroon fi far yem ci sax xam ndakate mu ngi fii yéen a ngi fi ñu toogi tamit te tamit nit su defee lu baax jarul làqatu wax dëgg yàlla def ñu man moom tey dama naan bëggul Balla Gaye maag Youssou la bëgg ndax wax dëgg yàlla ñun si luñ nekk rek maag Youssou gëm naa ne buntu kër gi su mënoon wax xam na ni miin nañ fii man moom amul liñ séq yaatu na en dehors de làmb sax mais combat bi dañ ko gis ndeysaan mu toog ba ay 2 jours xolom sot gisul Balla Gaye waxuma ko dara ma jég-jég gis mu def interview di wax ñu bëri yónnee ma ko interview yi mu def di kaas ne ma Lamine man leen kii seetaan leen kook man rek dinaa ko canaliser dina liggéey si combat bi
ndax ki ma xaarlu am na ku ma ci waxal ba moo jëloon engagement am 2013 dina ma woo mais man it woowuma ko ndax man bëggooguma di woo nit wala di ko dig loo xam ne wóoruma si lañ toogee samedi ma ànd ak sama benn grand Andaw Ndiaye maa ngi koy nuyuwaale au passage ñu am fu ñu demoon Tivaouane Peulh si guddi gi maa taal sama oto am fu ñu demoon benn kilifa gum seeti ji woon veillu combat bi ñu jugee Andaw seetaan vidéo bi si oto bi la ko seetaane ne ma kii kàlla kii du jàmmoo ma combat Balla Gaye Tapha Tine mu njëkk ma ne ko am moom la ñu mu ne ma mel ma ne ko jade xam nga ni faa mu encaissé moom ndax wax na ma mais mënuñu faa dem si la Andaw yëkkatee 300 000 jox ma si guddi gi ne ma demal nga fëgg ja nga wax ak moom si laa wooyu Youssou wax ak moom boobu Youssou sax mu nga maris ma ne ko su may tourné dinaa la woo Youssou boobu mu ngi maris moom ma ne ko su may tourné dinaa la woo bi may tourné nag sa après si laa ñëwee fii yëkkati xaalis bi jox ko ne ko Andaw moo la ko jox te su ma la waxee benn affaire mos sa gis Andaw musul gis Andaw ñaar benn yoon la ko gis te si kii yi la ko gis nii si internet bi Andaw doon day dégg turam rek Andaw yëkkati waat 300 000 ne ma demal joxal ko mu jàpp ci combat bi am na ñeneen ñaar ñoo xam ne ku si ne yónnee na ko 200 000 mu ngi nii. kon daal combat bi engrais mu ngi nii te ñaar ñooñu dañ ne ma buñ tudd sama tur. waaye nag ndam jar na ko. waaw ndam jar na ko wax dëgg yàlla teewul biñ see samedi fii la ne ma soo Lamine soo demee tëddal nelaw suba Omar dina dóor Tapha Tine dina ko nàccal dina ko daan. mais ci moment bi ngay ñëw foofu ci moment bi veille combat bi da ngeen demoon ba jaaxle wala seen xel dalal woon wala qu'est-ce que. non Thier man fi ma toll ci làmb nag su ma demee bay jaaxle ñu xoolaat làmb Thier ñaari la daan baa daanu fii yàlla rek moo fi ne ñaan géej gi yëpp dëgg la dañuy sabablu rek ku ci sabablu rek day neex mu yàlla ànd ak yow neex ko yàlla su dee du ànd ak yow waaw mais teewul wax dëgg yàlla lim ma waxoon yëpp daal li ëpp solo mooy gis nañ ko sant ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax tey wax man tey ji ñaan yi mu doon ñaanal Balla Gaye tey man mi mën naan dama cee gis sam bopp tey ji man maay entraîneur école de lutte Balla Gaye kon ku ñaanal Balla Gaye pour mu am ndam rek maa ngi lay sant muy ku ma yëg ak ku ma yëgul maa ngi lay sant rawatina Jami kii c'est le sorcier c'est le messie c'est tout mooy Dia waaw. mais dama ñëw ci combat bi ginnaaw biñ jaaree ci Dia dinaa ñëwaat ci Dia mais combat bi da ngeen ko jëloon coow lu bari ngeen daan ko 2013 ñëw 2021 ci diggante bi ñu gis Tapha Tine performance yi mu fi def preuve yi mu fi wane Balla Gaye 3 sortam yi mujj dafa perte ñaari ñëw gañ a benn bi ngeen ko jëlee coow lu bari ñu ne est-ce que mën na ko est-ce que mënu ko est-ce que amoon ngeen moral à 100% pour préparer combat Tapha Tine ak Balla Gaye 2 ba am ci ndam. ñu sant nañu yàlla Thier bu baax lamb ji li si ëpp woon solo mooy li ma doon wax rek Omar préparé na ko si ngor ak jom ak sutura te sutura soosu ma ko doon ñaanal sutura soosu moo ñëw. metti na mettiwul yooyu yëpp amul njëriñ ndax làmb képp ku daal la préparé na ko te mettiwul waxul dëgg combat bi xam nga dafa metti woon si muy ñu wax kook ñàkk ko wax muy ñu wax kook ñàkk ko combat bu metti la Omar nekkee woon mais sant yàlla comme ndam am na rek maa ngi sant bu baax di ko féliciter encore di ko ñaanal ndam li yàlla na ko jig yeneen ndam-ndami topp ci di encourager Tapha Tine di wax ay mbokkam nañ xam ni Tapha Tine champion la Balla Gaye moo la daan du gàcce ndax Balla Gaye c'est le meilleur Balla Gaye ñi fi te ñëpp Balla Gaye moo leen daan tey jii Balla Gaye daan na Tapha Tine encore une fois une troisième fois du gàcce Tapha na defarwaat gën a jàppaat ay nitam ñi mu doon àndal di préparer bu mu ci bàyyi kenn gën a àndaat ak ñoom te xam ne Balla Gaye moo ko daan te ki ko daan da ko war a daan ko. dama gis nga def benn alertation dinaa ñëw sëriñ léegi benn alerté ci combat bi ni Tapha Tine dafa am benn feebar ci biir géew loolu bi nga koy wax lan la woon. est-ce que doo bàyyi après ñu waxtaanee ko. waaw waaw des ci kon. sëriñ joxal ma Youssou ñëw. waaw non Youssou. nuyu nañ la. sëriñ fay naa la. ginnaaw ma sant yàlla julli si bi di sant samay ñaari waajur di sant waa géej waay bépp waaw di comme Lamine fu mu dugg rek fa laay dugg man Tapha Tine maa ngi koy encouragé di wax moom champion la dañ koy jàppale Balla Gaye 2 tamit maa ngi koy ñaan